nit ku nekk li tax suñu borom bind la mooy nga jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun laay yooju moom yaakaar naa ku màndi doon ci ñun yàgg na koo dégg. wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil mu'min. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin. sayyidina wa nabiyyina muhammadinil makiin. wa ala aalihi wa saxaabatihi wa asnaa xadiimihi wa ummatihi wa sallama tasliima. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jégal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc. di leen wax déwénati leen, yàlla nañ ko fekkawaat te suñu borom may nu ak tal te xiir ñu ci ñu di ko jaamu saa su ne comme ni mu ko bëgge. te ñu indi ak laabire gu am solo, laabire goo xam ne am nañu yaakaar ne daal mën naa jariñe. waaye nag li waral laabire gi mi ngi tukkee ci weer wi nga xam ne ci lañ bàyyi ko muy weeru koor, di weer wu màgg, di weer wu am ngeneel ak daraja fa sunu borom subhanahu wa taala. di profité rek di ca ñaan lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci yàlla nañ ko suñu borom nangul te fulal ñu ko. laabire gi nag li ko waral mooy rek mu mel ne weeru koor saa bu teroo dañuy seetlu ne li fekk tàggatoogul rek nit ñi moom dañuy xëntuwoo lool ci mbooleem li nga xam ne ay jaamu yàlla la, moo xam da di jaamu yàlla gu ñu sant jaam bi waral ko ci moom, wala boo muy jaamu yàlla goo xam ne dañ koo santaane ci kaw coobare. waaw bu mu ci man di doon daal mel ne nit ñi moom danañ ko fonk lool, jox ko yitte, dem ca ba jeex ca tàkk. loolu moom yaakaar naa ku def ak seetlu rek gis nga ne loolu moom lu am la. waaye tamit weeru koor saa bu teroo danañ gis ne nit ñi dañuy gën a fonk wàllum dimbalante goo xam ne nag dana jëm ci ay fànn yu wuute, xam naa danañ ci ñëw ngir détaillé ko. waaye daal wàllum at-taawun moom nit ñi moom dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. niki noonu lu jëm ci wàllum xusnul muamalaat, maanaam daal jëflante ku rafet, weeru koor moom saa bu ñëwee dañ koy nemmi ko lool ci diggante nit ñi, ñu di ko fonk, di ko bàyyi xel saa su ne. waaye tamit nga gis lu jëm ci al axlaaq, xeeti jikko yi nga xam ne kat yu nu sant la, waaye tamit di lu ñu gërëm, da ngay gis ne nit ñi dañ koy yittewoo lool, di ko bàyyi xel. yooye nag ñu xam ne weeru koor wut la jàll rek ñu dakkal ko, waaye dafa war a continuer. kon xam naa laabire tey gi dañ koy jëmale ci loolu, benn bu ci nekk ñu def ci ab taxaw seetlu door a jàll. kon li ma tudd day mel ne kon liñ bëgg a wax rek mooy taxawaay bi nga xam ne moom la jullit bi war a am gannaaw bu weeru koor fàddoo. loolu moom masuulee la ci bépp jullit, mu bàyyi ko xel saa bu weeru koor jàllee rek taxawaay ba mu amoon ca ba weeru koor teroo mu continuer ak moom. waaye tey ñu ëpp ci nit ñi saa bu weeru koor jàllee mbooleem yi ma tudd ña ko daan def dañ koy dakkal ginnaaw bu weeru koor jàllee ba déwénati. waaw bu weeru koor ñëwaatee ñu ubbiwaat buntu yooya, saa bu weeru koor jàllee ñu tëj ko. loolu nag yaakaar naa ëpp naa def. kon loolu tey ci lañu war a indi ak fàttale ak laabire. balaa ñu ciy ñëw ñu bàyyi xel ne nit ku nekk
li tax suñ borom bind la mooy nga jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun laay yooju moom yaakaar naa ku màndi doon ci ñun yàgg na koo dégg. yàlla nee na binduma nit ak ginne lu dul ñu jaamu ma kon jaamu googu deesu ko jagleel zaman mooy jamono ba makaan mooy barab waaye tamit deesu ko jagleel aw weer wala bis kon day mel ne nit ki moom li feek ak ruwam taqali googu ak yaramam rek jaamu googu da caa war a buy continuer ci ndax noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala sante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñ borom dana ko woon wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin na nga sax dàkk di jaamu sa borom ba keroog dee dikkal la kon day mel ne nit ki moom li fekk dee dikkagul rek jaamu yàlla wàccu ko amul fenn foo xam ne danga fa àgg daal ne kat man àgg naa ci yàlla sama jaamu yàlla dama ko war a lem teg ne le kon day mel ne nit ki tolluwaay bu mu mën a toll rek jaamu yàlla du ko wàcc ndax wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin googu gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala sante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji dund ju nekk war naa bàyyi xel ne li fekk ak nooyeem mi ngi wéy di am rek am na sens bu rëy loolu nag aji dund ji du ko xam waaye kafaatu ba nekk barsàq kooku rek mooy xam am solo gi ndax comme ni ko sëriñ bi waxee ca Masaalikul Jinaan ña nga xam ne ñoo nekk barsàq ku leen fëggoon tey laaj leen ana ban soxla moom ngeen gën a bëgg soxla bañ lay wax de mooy dellusiwaat àdduna donte sax as waxtu su gàtt la te buñ fi dellusiwaatee lañ waxtu woowa lañ ciy jéem a def mooy lan jëf ju baax joo xam ne bu ñu delloo dana leen jëriñ kon day mel ne doomu aadama ak dundam am na sens ci moom lool bu ko xamee moom la Sëriñ Tuubaa di wax nan wa arghabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li ya'malu saalihatan tanfa'uhum in ghafalu kon yow miy dund war nga bàyyi xel ci loolu mu mel ne weeru koor bu ñëwee dañuy gis ne nit ñi dañuy am ak yittewoo lool ci ibaadaat yi lu mel ni ko julli nit ñi danañu ko fonk lool ñi ko sàggane woon sax danañ ca am ab taxawaay bu mat sëkk danañ fexe daal ba julli juróom yi danañ ko matale waaye tamit danañ góorgóorlu seen kam kàttan di ko def ca biir waxtu ya waaye tamit di góorgóorlu di ko defee ca mbooloo ya mel ne saa bu weeru koor jàllee rek ñu ëpp ci nit ñi dañuy delluwaat ca lañ nekkoon mooy duñ ko fonk am na ci ñoo xam ne danañ sàggane julli yëpp duñ ca taxawal benn am ci ñoo xam ne danañ am yuñ ca fonk waaye nag danañ am yuñ ca sàggane waaw weeru koor bu ñëwee léeg-léeg nga gis ne jàkka yi mën naa bari mbooloo lool waaye nag weeru koor jàllee rek daanaka jàkka jooju boo moytuwul benn sàpp nga fay fekk mbaa du mat loolu nag niñ ko fonk woon ci biir weeru koor jàllee noonu lañ ko war a continuer loolu tamit mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax julli moom dafa bokk ci li nga xam ne daa mën a fekk doomu aadama ci lépp loo xam ne faxsha la wala mu doon munkar waaw ndax suñu borom noonu la ko waxee woon inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar julli daf lay fekk ci lépp loo xamante ne daal lu ñaaw la mbaa muy doon loo xamante ne dañ koo sib kon julli moom daf lay may sécurité ci sa digganteeg mboolem yi nga xam ne yàlla daf la ko aaye bu fekkente ne yaa ngi julli di julli na nga war a jullee julli googu ab pakk lay doon maanaam baaraas lay doon buy dox sa digganteeg loola kon julli am na solo
niki noonu lu jëm ci woor kazalika woor ñu gis ne bi ko suñ borom farataale li mu wax lam ca teg mooy rek daf leen may ak ragal yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor da leen may ak wér kon day mel ne koor nit ki daal di woor lool am na solo waaye tey ñëpp ci nit ñi ñoom daal lu jëm ci wàllum woor moom ci biir weeru koor dong lañ koy def mais bu xasee ba jàll moom duñ ko defeti waaw déwénati rek mu mel ne koor googu daa am solo lool ci nit ndax dana la may ak ragal yàlla waaye tamit dana la may ak wér te ak wér moom yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko lool kon day mel ne wér gi li koy jàppandal li koy yombal rek mooy del taxaw koor rek dana la dimbale ci lu bare bari waaye tamit koor googu dana la dimbale ci nga mën a nat sa bànneex ndax léegi-léegi nit ki li koy yóbboo muy def li ko suñ borom aaye mooy bànneex bu ëpp bànneex boobu nag daa bokk ci li nga xam ne moo koy rey ba du amati doole du la sonal moom mooy koor gi nga xam ne yaa ngi koy def ndax bu fekkente ne yaa ngi woor dana tax say cër nga mën leen a not ba yenn duñ ko sañ waaw moo tax weeru koor saa bu ñëwee rek da ngay gis ñi nga xam ne dañ daan def ne ko sudul noonu la waral ñu fegu ca loola mooy rek koor gi ki nga xam ne daa bari woon wax surtout di wax loo xamante ne amul njëriñ so weeru koor ñëwee kooku ak kàddoom kenn du ko dégg li ko waral mooy koor ga moo ko yar kon koor ndeke dafa yar nit ki ci lu bare léeg-léeg sax koor bu ñëwee da ngay gis koo xam ne dañ naan moom da daa ragal koor fekk ne yóote koor gi moo ko yar rek waaw moo ko yar koor moom daa gaaw ci yar nit lool soppi ay jukkoom waaye tamit soppi melokaanam kon koor nekk amal na solo nit ki dee su ko dëkkee nag waaye nag léeg-léeg nga di ko def dana la dimbale ci lu bare bëri waaye na lu la jafe woon léegi mën na laa yomb jaamu yàlla bu la jafe woon bu fekkee yaa ngi woor rek jaamu yàlla léegi dafa lay yomb moo tax weeru koor bu ñëwee yi ngay gis nga di ko gis nit ki di yittewoo alquran waaye tamit di yittewoo ay azkar waaw yooyu yëpp li ko waral rek mooy koor gi ndax koor gi moo fekk sa bànneex ci lu bare bu ko rayee rek day tax nit ki maanaam mën a am xuwa ci mën a jaamu yàlla na mu waree nit ki noonu weeru koor bu ñëwee da ngay gis ne jàng alquran dañ koy jox yitte lool ki ko daan jàng saa bu weeru koor teroo lim bam ko daan jàng dana ko yokk ngir weer wi ka nga xam ne daw ko jàng sax bu weeru koor ñëwee dana ca nab bi dana ca góorgóorlu kem kàttanam waaw kon nag ginnaaw bu weeru koor jàllee loolu dañ caa war a continuer ndax day mel ne jàng alquran moom daa bokk ci dunduk nit ki mënu koo ñàkk ni nga xamante ne boo xëyee da nga soxlaa ndékki soxlaa añ soxlaa reer kazalika jàng alquran noonu nga ko war a soxlaa ndax daa bokk ci dund ki lii firndeel loolu mooy suñu borom subhanahu wa taala ci alquran daf na wax nañu alquran de ni ngeen ko jàng ak lu mu néew faqra'u ma tayassara min alquran teg ca ne kat man yàlla xam naa ne kat léegi ay gàllankoor dab leen gàllankoor yooyu tudd na ca lu mel ne tey tawat doomu aadama ak tawat ñu ànd léeg-léegi nit ki dana tawat goo xam ne du mën a def dara waaw mu tegaat ci ne kat léegi tamit dana am ci yéen ñoo xam ne danañu nekk ci seen barabu liggéeyukaay waaw moo xam nag ci métier mooy man di yëngu léegi temps bi mën na laa jatta koo xam ne kat doo am temps ci mën a yër alquran waaw léegi tamit am koo xam ne xëy na ca bawoon ñi nga xam ne daan dem ci toolu xare yi ñoom it duñu am temps waaye mel ne aljihad moom yaatu na yow mi nga xam ne yaa ngi
dox ci mission yi diine yi léegi temps bi mën naa xat lool ba doo am temps mën a yër alquran waaye suñu borom nee na yooyu yëpp de xam naa ne ay gàllankoor la de waaye nag bu mu leen tere jàng alquran faqra'u ma tayassara min alqurani alima an sayakuna minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah waaye nag ànd ak loolu lépp nag faqra'u ma tayassara min alquran kon nag alquran day mel ne kon daa bokk ci liy tax nit ki ak dundam mën a ñoŋ mën a baax kon yooyu niñ ko yitte woon ci biir weeru koor kazalika bu weeru koor jàllee noonu lañ ca war a continuer kon xam naa ñu ñëwaat ci xaaj bu ñaareel bi asalu kawnati alqasida xaariqatan li aadatin mufida ya hayyu ya qayyum salli bi salaam ala alladi jaa bi ahsani kalaam